Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Comme nous l'avons dit, vous êtes les ahles du Coran. Masha'Allah, vous êtes dans un concours les mélodies du Coran. Vous êtes dans un index de télévision Tawhid TV. Avant nous l'avons dit, nous sommes candidats de Jang. Nous présentons les gens qui sont dans le plateau. Qui l'a dit, c'est Cheikh Mohamed Alun Gueye. Nous sommes ici, Cheikh Makhtar Silla. Et Sadou Abi. Nous avons don jury yi nga xamantene ñoy saytu njanginu candidat yi kon bu ko defé ñu dem présenter len rek daldi tabarakallahu ñew ci ñi nga xamantene ño wara jangal qur'an bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma bikum min ni'matin fa min allah mbokk yi tewlu tawhid tv di ko yottaliko di server sen concours les mélodies du coran niko cheikh makhtar djey waxe ñew nañ ci sen deuxième partie ci carte finale bi nga xamanteni ni mbokk yi bokon nañ ko ci concours bo bi nga xamni tawhid def ko indi ngir participer ci ligueyu gëna yattal alquran gën ko tass waye rawati na gëna wëral njangum alquran ci sunu bop ñeek waye sunu mbokk dong yi nga xamanteni ni ño participer ak ñi siver jotay bi ci tawhid tv sunu jotay bu ñëk ba première partie bi ci carte finale bi deglu won nañ fukki donga mu dess ñeneen fukk yo xamne inshallah tay ci deuxième partie bi ñom lañu wara deglu bu ñuy daanel nak inshallah dañu leen jox résultat ñaar fukki donga yoy yi ñu xam ci yeen fukk inshallah ñoy dem carte finale wala demi finale kon inshallah kon dañuy bayyi wat cheikh makhtar djey mu duggalal ñu candidat bi ci top yak na moy nek candidat numéro 11 ndax sunu jotay bu ñëk bi ci première partie bi jëlone nañ 10 candidats dañu baye Cheikh Makhtar mu dugul ñu candidat numéro 11 Khalil Fay bismillah jërëjëf Mohamed Alun Gueye masha Allah yalna borom bi subhanahu wa ta'ala dafa leen tawfiq mu melni dañu ñëw ci suñu candidat bu ñëk bi mu Cheikh Khalil Fay bu ko défé ñu andando déglu ko Cheikh Khalil bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا أَخْرِجُوا آلَ لُوطٍ مِنْ قَرْيَتِكُمْ إِنَّهُمْ أُنَاسٌ يَتَطَهَّرُونَ فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرتها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا
وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون صدق الله العظيم. جرجف سونو كاندا بوب خليل فاي جرجف شيخ مختار جي الاستاذ مختار سيلا دغلو ناني خليل فاي روات حفص لا جانغ ين ملاحظات غا ام تيم جانغ والحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على مولانا رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين واو موم دانك ملاحظاتي دو ووتك نيكو جيتو xana ne mulahadha ci xalé yi jang bari luñu nurolé hmm te moy mom mi di khalilou fay jambar la ma sha Allah jang mi neexna hmm werna way amna ay gende ko te moy hmm ay gunna yu gatt bari na ci top hmm surtout muy tambalé batu gunna comme inna hmm da jëjë ni inna la jall hmm ben bi moy dafa am ben bal bal dafa ko yaq hmm waaw dafa jang shajarataha shajaraha la tagi bokku ci té bu na jappalé ñag ci tag ñak bok am lu muy def ci baat bi hmm bu ci duggalé am lu yaq hmm imbatu shajar ak ashajar fu ben ashajar ak shajar am na différence est-ce que ashajar hmm moy li nga xamné mom la fep yi sax li mu génné hmm moy ashajar père bi mu génné hmm ashajar moy li mag ba nekku garab hmm man na fa am la meññent ñom ñaar bokku ñu est-ce que ma kana lakum an tumbitu shajaraha est-ce moda bu re shajarataha awalan yaqna yahb alquran wa tahwilna amana lol lahna jalila lahna jali nga xamne ki amul tajwid sax te xam lugha arabiyya te xam alquran day xamne li am yaqla lol lahna jali dafa feñ deug la lol lañ selu ci am jangam andan ni adab bi rafet na jangu dal inshallah alhamdulillah jazakum allah khairan cheikh saadu khalil fay ma sha allah cheikh khalil fay deug yalla gorgor la ci jang mi hmm joxna ko yitte lol hmm waye nak comme liñu wax rek danaka setlu ak xol ya nga xamanteni ay manquement la loy moñu fi taxa tok ñaan yalla mu yombalal ñuko hmm inshallah lima ci seddu rek moy li melni harfu tha hmm dama xamul ndax yeen say nak nit meuna am lenn lo xamanteni ci lamagne wulay nek ci ciobarem waaw bu ko defé dama gis ni harfu tha yi hmm nega wala harfu sin ci bobom mom day jang tha dam sa faale nek man na nek ko xamanteni amanam dafa am jafé jafé lolou ci man na baña nek ci mom wa man na nek ci ci lamine selu gu dal moy dama xamul ndax waw sin yi tha la koy jang lam ni lolou waw ko defé dama xamul ndax nak ci dafa am problème bindin la wala aw yaq la wala bu fekenteni num meuna soppi la mom waw da ko soppi way bu fekenteni nak lo xamanteni mom amu ci ciobare mom ak mom dañ koy ñaanal yalla rek niki non tamit harfu zay harfu dal ñaari bari na lum leen di jaxasse wara jang zay dal di fay jang dal fu wara jang dal dal di fay jang zay lolou nak bari na top ci xalé yi jang inshallah kon ngor gorlu bu baax rek ci lolou waaw benen bi mom yenen yi ci dess mom cheikh makhtar wax na inshallah jazakallahu khairan cheikh saad xawna setlu ak noy ci waja'ala bainal bahrain ci bir bat bi lolou man na baye xel batu hajiza manit dafa melni hala deg ci hajiza lan tamit lu mata bay xel jazakumullahu khairan cheikh saad abihi ci mulahadhat yoy dañuy delu cheikh mukhtar jey mu dugul ñu sunu candidat numéro 12 mohammed jibril diallo bismillah ma sha allah ci leral yu am solo yoy mu melni dañuy jall suñu benen candidat biñuy wax mohammed jibril diallo kon cheikh mohammed jibril bismillah بسم الله الرحمن الرحيم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَنْ تُنْبِتُوا شَجَرَهَا أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون جرجف محمد جبريل جالو جرجف شو مختار جي شو مختار سلا نعم دغلو نانيو سونو كاندا بوب محمد جبريل جالو يان مونا حضر نغام تي موم وا ما شاء الله نانغ مي نخنا ويرنا نسبيا وا موم تام امنا مشكله خلط الطريقتين باي مد ين مد منفصل قصر يني بن بي وي داف مل دون تركيز تي بوج مو وير باتا جيو دا نيهال صح لا دون نج بات بي مانام دا دون تركيز تي نانغ مي دما بو مو وير bam indiko xamal jang da ngay jang rek bi kulim bi sot alquran la ko jang bi kulli suhula soko defé rek te baye xal ahkam dina neex dina wer waye bo terkisi ci ben côté ni il faut ma jang te jang wir mo xam ken do ma corriger des na la corriger lolou dafa xew ci am jang nako selu ci jang dama xam am jangam mom xamna yenen jang yim non jang alim jang kero mom tax ma japp ne nim jang tay ji xamna ne lolou fegn na ci té dama baye xel bu baax xaltu tariqatayn loolu la likoy yebbe ñu bari ci qur'an yu ndaw yi moy di jema jang riwaya buñu jangagut maam deggu riwaya ci ben cheikh mu jang ko rek ci julli wala ci ben sal nga jël ko diko jang loolu ci ulamaul qur'an dañuy wax sa dangru da nit amul droit jang ben riwaya buñu talaqi wu pour ko jang da li tax bo len ci du wolu moy ak yak la cey am deug la ak manki la cey am ci alquran wurta manki fo lolo sel ci jangam dal xamna ne madul mun fasili ak gunne yu xawa gatt lelek ak jaxase ñaari tariikh yi lolo xam jangam jazakumullah khairan cheikh mukhtar xamna ne sel na lu mel tamit bi wax an qalu gunne gi dako tarqiq waaw te ju ñun nga ci sunu premier partie bi wonna day xol harafo ca wa ca kanam kadalik lolu nga set lolu nga juñju ci don tarkis bu bax ci jema wiral naam lu bax la waye xam nga bu uppe rek lele ngiss ku tarkis ci ra ba xagn ko tafkhim lu mel non set nako ci mom ci qaddarnaha ak khairun ray def mel daf ko tam ak khaltu gog nga don wax ci adam taswiyatul mudud lu mel non tamit fegn na ci jere jeuf cheikh saadu mohammed jibril diallo wa mohammed jibril day momit danaka mulahaza bi mom da depo rek kalnof gi def ci njang mi ngir beug ko weral wala beug fessel ni njang mi werna daf ko yobbe ci
yenn yo xamanteni tay day feñ ci njangam wa bokku na bima ci setlu moy ni bayna ikhfa wala ci baat bi nga xamanteni moy fa anjaynahu bu ko defé ngir watira bi mu don jangé da ko yobé ci da ko xawa sukoon waaw bu ko defé même ci mudodi daf ko melni kuko izhar naam waaw waaw sukoon gi gëna leer ka da ko warona ikhfa bu ko defé tamit baatu allah fofit du mom dongu beur na ñu xamanteni danaka liñ ko warona xëc fa dess dafa bok ci mudu li nga xamanteni mad lazim la bo xamanteni lazim kalimu qurra yep and ko xëc bobu dañu andi ci ne dañ koy matal ba mat juroom benn alif yo xamanteni tay dañ koy xëc bu defé lolu mu gën ci baye xel nga na gor gorlu moy ni cheikh matar wax sankare alquran mom sun borom subhanahu wa ta'ala daf ci def lo xamanteni def ko ci len eske moy ni yow bul son ci nako neexal du ya koy neexal de ahkam yi boko respecté njang bi day neex bu wéré rek neex bat bi na nakari ba ñepp bu mu jégi day waye bis bu fekkenteni borom samonté na nam wara génn harafi miqdar mududi mu respecté ko gunani yek fam wara ahkam yi mu respecté ko njang mi ci pom tilqa yeen day dal di neex automatiquement njang bi day machallah na gëna gor golu rek jërëjëf jërëjëf sa saada bi kon mulahadha da yaangi non ci sunu kan da numéro 12 dañuy duggal inshallah and ak cheikh mukhtar jey mu duggalal ñu sunu kan da numéro 13 yalna borom bi subhanahu wa ta'ala yokku tawfiq bi ci leral yi nga xamantene yeen ngi koy def mu am solo ñu wara wo nak suñu kan da bi ci top muy Uthman Ning bu ko defé ñu andando tewlu señu Usman bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما تشركون أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَنْ تُنْبِتُوا شَجَرَهَا أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ بَلْ هُمْ قَوْمٌ يَعْدِلُونَ أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ
صدق الله العظيم jërëjëf Cheikh Mokhtar Gueye ci sunu kanda bobu nga ñu duggalal numéro 13 Ousmane ñi nga la tudd Cheikh Mokhtar c'est là ok man Ousmane ñi ma sha Allah am jangam ak boko de lek atam da nan jang mu kawé la ci atam ndax dafa jang riwaya buñ wax qalun al imam nafi muy riwaya bo xamne amna ay yef da amna awju yu bari mom la bimu ci tan ma sha Allah nim ko jange rafetna lol te dam min wajhu qasr munfasil ma iskan min jam'a lol tan te moy sukun mimul mbolo gi mas bu mas nek ba pare gatal munfasil lol tan bimu agge ci idikhal bobu la man idikhal bi ak tasil bi dafa am ñu bu koy def le dañuy joom jox tasil bi lu upp musabluku ha musabluka alha dañ ahilah té lolou dafa nek digënté alif ak hamza am tasil tasil moy manam hamza gi day nek digënté alif muhaqqaqa ak hamza gora day nek musahala day nek luñu yolamal manam moy hamza tikkelte guñu yolamal manam pour ñi léral gëna xam tasil amna ci benn barab ci riwayat hafs waaw a'jami wa rabi kon gën wax a'jami dede bo a'a day yaq mot ahilah ngo ahilah ahilah dafa tasheel idkhal mu neex lol tay ak solo lolou man dama ci contane su defé mom am dangam tabarakallah rafetna la rak lolou ci mulahaza tay do mom tarkizul ci ay neexal dama tarkiz ci jang rek ala kayfiyati comme ni al tabi'i al qira'a al tabi'iyya ni ko cheikh saad waxe yakunu hilu tilqa'iyan day neex ma sha Allah tilqa'iyan ma sha Allah jazakumullah khairan cheikh mukhtar cheikh saad abihi ma sha Allah danaka Ousmane Ning momit diko ndokel rek bu bax tamit dongolo buñu min ci yuni mel ndax du sunu tassé bu ñëk té loolu lim ci mëna am sétlu moy ni ci yoon yi jitu won ci musabaqat yi ñi mësa tassé yi nga mësa dajé ak mom ma dajé ak mom damay gis ni ci bi nak yalla da nga gis ni taqaddum da ci feñ bu bax kon loolu lamuy tekki moy ni ma ngay wëyel di tagatu eske lolou am solo la ken sa di nga gis gore go xamanteni man na jall ci musabaqa dadi def jolor gu mag waye kero la ko geje def deug la lolou nak amul solo laysal muhim al wusul ila al qimma ñaan ala ki fa jaar baqa'u naw des ta qimba ga moy ag ca kaw ñep mënon ko ag rek yeg waccat ñep mënon ko waye ag nak des fa ba nan ki mom ken mënta ag ndax mom lolou am solo kon lolou gendeku ni ko ci mom diko ñaax bu baax rek mu gëna gor gol ne yoon wi mu tege yoon wi la ndax it liñ waxon rek mo feñ ba mu respecté ahkam yi gor gorlu ci mbir mi da neex don dina nak man na am keneen gën ko am melodi baat waye ci njang kep ko deglu di nga gis ni njang mi wër la diko te tamit jangat nañ ci ni ko itqan limi def la ndax ca yor wu ñëk wañ don tanne ca juroom ben fukk ya fofé gis nañ ni nemu jangé won qalun ak bi nam ko jangé woutena maam da jangone benen wajhu bu bokkol ak bim jang ci bu bokkot ak waaw ñaari wajhu yi am jang nako kon ma sha Allah diko ba ko mu gëna gor gorlu rek waaw barakallahu fekum mulahaza bi am solo pour ñi sétane riwayat qalun digënté mimul jam'i ak madd munfasil ak sax buñ ci dolé lafdhu tawra day am juroomi wajhu waaw waye bu dé ñaar yi ñuy junju man madd munfasil da ci am ñaari wajhu diko gattal ak diko guddal arba harakat mimul jam'a da ci am ñaari wajhu diko sila ak diko iskan manam alayhim anzartahum am lam tunzirhum wala alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun lol moy mimul jam'a digante iskan ak sila ñom ñaar buñu andé day am ñent wajhu man nga jang qasrul munfasil ma iskan mimul jam'a muy ben moy bimu jang tay man nga jang qasrul munfasil ma silati mimul jam'i man nga jang tawassutul munfasil ma iskan mimul jam'i man nga jang tawassutul munfasil ma silati mimul jam'i yakarna moy bimu jangon ci yoon wu ñeek wa kon wajhu bimu jangon kero ak bimu jang ci yoon wi bokul way lepp riwayat qadun la min tariq ash-shatibiyya yalla yalla yok ko barke man nak sel nan tuti def melni amma ja'ala al-ardha qararan ra'uk al-ard def melni desnako tarqiq tafkhim tuti manam tafkhim gi xawna des tuti dal nako tamit ci qaddarnaha ci tafkhimur ra yalla yalla yok ko barke dañuy andat ak cheikh mokhtar jey mo dugal ñu sunu kan dan numero 14
Bachir Touré lay wuyo barakallahu man fi sen sama turando mom tamit ma sha Allah ci leral yi nga xamantene mu ngi kay def muy Cheikh Mokhtar Sall mok Sad Abi kon bu ko defé dañuy wo suñu benen candidat bi nga xamantene mo ci top muy Bachir Touré bu ko defé ñu andando tewlu ko Cheikh Bachir bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما كان جواب قومه إلا قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات به جَنَّتٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بَلْ هُمْ قَوْمٌ يَعْدِلُونَ أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بَلْ أكثرهم لا يعلمون صدق
sadaqallahu al-azim jerejef sunu kanda bobu numero 14 jerejef cheikh makhtar jey mi ñu ko dugulal cheikh saadu yeen mulahadan nga am ci mom ah ma sha Allah ah bashir de wax deug yalla dinañ ko garam bom bi mom ni mu rafeté non la tubarakallahu non la jang mi rafeté ma sha Allah deug yalla dal na dal bu fekente dal am na luñ koy mu akhasa da ñu setlu moy ni tanafus ci kalima noy ci bir kalima te lol nak mom ngir wattu ko lu am solo la ndax it njang mu rafet lila ko lila ci lin la ci wagnil di noy go noy te lolou amone nga ci pexé deng la nexé bo jangé ba gis ni fi mëno continuer nga taxaw wo xamanteni dañu xamni taxaw fi sax ciobaré delu wat jëlat la nga mëné nga défé non waye bu wéso lolou dal njang mu rafet na lol alhamdullilah ñu ngi koy ñaanal bu baax diko encourage bu baax inshallah ma sha Allah jërëjëf cheikh mokhtar bashir touré waaw nafsul mulahadha te moy li cheikh saad wax noy ci bi baat melna ni ci fa am batna lako dal waaw lolé li ko waral moy xayna bëgg ag fa do taxaw jëruko sa bo li nga yor ci ngelaw ci sa dënd jexé comme niñ ko xawan ci su ñol wolé moy bu jëk ba li ci dënd ci ngelaw bu jexé li bax ma nga taxaw deltu gannaaw lolou da ko dal fam dafa jeex mu continuer te bo saccé noy rek yami noy boko yégué ñi lay dem yégn nañ ko dapp lool da am ñu di japp nga sacc nañ ci bir baat te kenn du ko yégg lolou mënu nek sa bo lay ci baat yow boko yégué yu ko def ñi lay dem lu dañ ko yégg alcorane mo mel non ben mo ñu bari ci ñom dañuy def dañuy tafkhim li wax sank ci manam al ard ard manam a'la ak ar ak ard bo ci bëgg taxaw da ngay bolé ñaar da ngay bolé al hamza fath lil hamza tafkhim ar ra istitalat ad dam istitala mo ndol ma tafkhim do o bëgg tafkhim ra bu ta nga né or da nga yaq da ngay tej gimin gi da gi rulé tout istitala bu da rulé tout gimin gi rulé gogo moy al istitalat sa amul du feñ dé sa ko ad dal da nek yaq lolou day am lé ci taxaw motax bo jël le cheikh mahmoud khalil husani sayyid al qurra da ngay fekk né mom da nan aw nga deug والضاد باستطاله ومخرج يميز ما شاء الله بغل بول ديك لول لا لنجل واي بشير موم جانغ ما شاء الله ان شاء الله جزاكم الله خيرا نفس الملاحظات تي نوي تي بات بوبو بوكو ديفه داني اندك شيخ مختار جي مو دوغلن ني سونو كان نيميرو 15 نجاغا مختار جوب ما شاء الله انا بروم بي يوك بوكو ديفه داني وو سونو كانديدا بيغا خامتيني مو تي توب موي نجاغا مختار جوب نجاغا بسم الله يوا لا ني تيولو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أما
من خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون صدق الله العظيم جرجف سونو كاندا بوبو نجي مختار جوب جرجف شيخ مختار جي شيخ سعدو ما شاء الله seen jaga mom wax deug yalla xana ni dama ragal ni mu bokke tour ak sunu cheikh bi Makhtar bul tax mu dosé wat ba ci waaw ma sha Allah mom da wax deug yalla alhamdullah gorgul na lol ci jang ma sha Allah alhamdullah waaw xana dal lañ waxon ci candidat numéro 12 bi dama ko xawa gende ko ci mom wa moy xeur ak gittéwo wéral li nga jang ba tax nga doli lo xamanteni waaw ci nek do li nga ki ndax wax te yalla bo xolé namuy genné harful kha diko nimu koy genné qaf day xeur ci waaw da koy xeur lol waaw ba tax nak day xoot lol sax bu ko defé na ci gëna gor gorlu niki non tamit xuna ni xuna ñaari harakal waaw bu ko uppe rek day dal di nek lo xamanteni yakal te alquran nak mom comme ni ko wara jange mom moy daraka sañu ci doli dara sañu ci wañi dara waaw la ngay jang diko doli muy wut ak lenen dafa fek jang mi ngay jang moy la teunk ci lolu ken sañ ci doli li annahu bihi ilahu anzala wa hakadha minhu ilayna was kon comme ko non la wax ci non la joxe non lañ koy joxe non lañ koy joxe te nak ma sha Allah lo xamanteni mom dañ ci fiir bu bax nak wa dañ ci fiir bu bax bax kon da gëna gorgolu rek bu ko defé nous melni ki par exemple tay bi mi def iqlab ci kalimatu ambatna ak tumbitu nimo ko qalbo dafa dess waaw ndax it danaka da nga ci sentir ni gunna la gëna def waaw ci iqlab gi waaw d'accord da nga ko iqlab xalbu dana am gunna dana am gunna da ngay qalbu da nga gunna voilà bu ko defé boy xol ni mi jangé parce que tamit ku jang do xolé gemignam bu fekente ni harf mim lay wax tamit amna num gemignam di meureumal wa bu ko defé kon na gëna gorgolu ci ikhlab kon ko muraja rek koy ñaanal yalla may gëna wëral batam inshallah gëna gorgolu inshallah jere jeuf señ saadu abihi cheikh mukhtar setrundo bi waaw mom day am ñangam man dama ci setlu wat leneen andal saadu setlu moy al itbaq atta ni mu ko don jange man sifatu itba dafa dess dafa def tafkhim ci echo moy sala moy dafa wax to do non jang jangul to faaw ñu xamne shafatayni amul wel alaf bu ñi tafkhim shafatayni am ci kër
am dafa war leer amuko ndax harab yi ba dekk ben bok ci huruf al-istiala dedet waaw rek waaw rek mo di meuna xecc mo meuna xecc arab yi tafkhim te du tax mu tuñu bok tafkhim gi non waaw waaw gi xecc sax est ce que gaay dugal nga ko ci al-jawf jeexna du ko huruf al-jawf mom danaka amul ma xarak lam bi rek legi benen bi moy tamit lima xon ci ñen nak niko jitu moy adam ifsah al-haat al-haat ñu bari ci ñom duñ ko du leer dañ koy togn arafo ñuy togn li bari nga do sank sad ci suñu yoru ndeuk wa ne dañ koy togn li bari ci hamza gey wax ko yalla ko yalla sam tamé ko xam yok xam xom ñu bari ko togn mom tam bari na lum ko ñak jox ci lum agit xunna yu manki tuti lelek wala upp upp gi gir talkis bëgg mu wër bam upp wala mu manki yoy bu ci am lay day fenc jang mi way ma sha Allah gor gor lu ci jang bu baax jerejef cheikh mokhtar nafsul mulahadat lañ amon ñu nit kon duñu ci taxawat dañuy delu ci cheikh mokhtar jey mu dugulal ñu sunu kanda numéro 16 samba kebe batay di len wax ne len yeene ngi sen television tawhid tv en direct waye nak ñuy amal concours bi nga xamantene moy les mélodies du coran ñu fatil len ko batay ñuy woyal candidat yi nga xamantene ño tew tay ci concours bi kiñ ci tofal nak moy samba kebe kon samba bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ صدق الله العظيم jerejef sunu kanda bobu samba kebe jerejef cheikh mokhtar jey mi ko dugalal cheikh mokhtar sila sunu kanda bobu rewat hasula jang waaw samba kebe de am jang mom tam tabarakallah jang mu neex te wer la waye liko dal moy ba gunan yep dafa manki danaka ma ben gunna bu ci mbat ñaara xaraka bari wu ci lolou lañ ko mu akhata lolou bari lu mu yak ci jangam wa jang mi wax dala bayina ko xel dalna te tam jang mi werna chambut nak ahkam yi ak sifati waye xunde yi dal dakoy ciof mankena yu ci bare bare dafa manke lolou la sul ci am jangam ma sha Allah jazakumullah khair cheikh saad samba kebe yeen mulahadan nga am ci mom ma sha Allah murahaza bi cheikh mokhtar wax bobu selon nako waye amna benen moy dafa tarqiq rawasiya bi mi jang
té ra fa bok ci ay melokanam su fekente dañ ko mas fatha wala damma donc wara di jël tafkhim ko wa bu ko defé kon mu baye xel ci lolu makhraju dhal tamit dhal gis na ni comme li dal ñeneen ñi rek anaka da koy xawa jang mu jégué zay té ñaari xaraf la yo xamanteni bokku bokku lolu dafa bok ci li nga xamanteni lu jara samonté ci jang la jang mëna rafet lool wayé nit ki sa ñaar yeen say mëna ko wax mais bo moytul baña tagat aw la meñum rek waaw té ki tajwid ak ki dul tajwid nak mom tagatu kep bayna tarkihi ila riyadu sumri in fakihi yaxna moy tagatu gogu amna ño xamanteni dañ ko mëna sax waye dañ ci tayal waaw bu ko demé tagat ci tagat saw la meñ ba nga xamanteni tay day dekk lo xamanteni day dem ba nek malaka ci yow xamanteni day koy jang boy bo timé di jang rek dikkel bopom yalla yalla yobbo ko barakallahu fikum jazakallahu khairan koku mo nekkon sunu kanda numéro 16 même mulahadha yo lañ amone ci mom dañi andat ak cheikh makhtar djey mo dugulon ñu sunu kanda babakar ñang lay wuyo jerejeuf mohammed taalin gey ma sha allah ñu wara wo tamit ki nga xamanteni mo top ci candidat bi ci top muy babakar ñang Babacar Niang, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَنْ تُنْبِتُوا شَجَرَهَا أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ بَلْ هُمْ قَوْمٌ يَعْدِلُونَ أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِي وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ jerejeuf sunu kanda bob babakar ñang cheikh makhtar mi ñuko dugalal jerejeuf cheikh saadu abihi sunu kanda bob yeen mulahadha nga am ci mom
والله بي كل صراحة مم رجال تدو ما تي بنو ما تي بن ملاحظة إسكي تي وخد رجال إن جانمي لما سير لوج دالبي أكتي رسبكتي أتي رجال ده ما خم ندخل نك mom marocain yu nek ñoko béral loxom de doy way wax deug yalla gorgolu rek inshallah ben ko gëna ñaax rek xamni mjang mom li ci am solo rek moy bu wéré rek na gëna wër te nga bolé ci yenen fexé ba la nga xamanteni ci ay wayat ak yoy gën ko jang way ma sha Allah gis nañ dal jang mi tégg na ci yoon da mom taza te tamit li ci feñ moy ni ak tagatu waaw ndax it wax deug yalla ki nga xamanteni dafa tagatu mbir yittel ko bu ko bu jang rek boko deg da nga xamni wax deug yalla ni ci ki dal ko dal ñu koy gëna encourager rek ko ñaanal ma sha Allah jazakallahu khairan cheikh mukhtar sunu kanda bob babakar ñeng cheikh saadu mi nga wax ni marocain mom amna yittel la wax deug yalla maroc la fété waye téwul concours bi yittel lako ma nga tollu fofu di participer jamono juñ ci tollu rek luñ ko lacc mom mu def sa way nak demon na maroc de ah fani ala kulli hal cheikh babakar ñeng mu wax yalla am jangam man bindu ma ju mala hal eske ben baat la ci bindu mumtaz inshallah itam bindu ko tamit moy dama setlu ne mom tagatu na ci jangale te defut ben takalluf te bo setlo lu ne joro akam alquran nak ken duko man 100% lolu mom yombut way am jangam dal wax deug yalla qira mumtaz bu ko defé liñ koy ak dal gi tamit an na ko dal ak alamu takalluf alamu takalluf shay jibil fi kul shay nit ki ni mu defé ni mané baña app yi fi jambo bu ngay dodo don mom doon koko lolou dama taw tan mo jilé fi jambo dodo don yow doon koko sa bay da dajé genn way ci conférence ñu jox ko micro waj nan wallahi ndaysan bu ko defé mën ko waji waxal ta jugé fi do nek am cheikh diant du nek te yow amul dox lolou mom amu ci njangam motax mumtaz su ko defé lolou ñu bari ñu roy ko ci xamné njang mu wër du rek banewa ta bondo cheikh diou même bokk may tapo do da ngay xol liko tapo lu mu ndax lu wër ko tapo lo wé wala liko tapo do wër du wër ndax dafa wara wër ba bare est ce que wa lolou ba ci xal wala mom do am njangam wax yalla amuti mulahaza bu ki ma sha Allah cheikh mohtar waxon nako ci sunu jotay bu ñëk ci carte finale yi topondo batou diou baxna waye fexel alcorane di wër ba paré nga topondo koka bo amé batou naturel nak jëfëndiko ko mo gën ndax li saadu wax boy topondo ko xamni sa bat da am doole batam moyof wala batam moyof batam am doole yow sa bat doyof bu ko defé ay jëfë jëfë mën ni ci judd alhamdullilah ma sha Allah Allahumma la adur mulahaza yi mbokk yi am ci jankat bobu sunu kanda bobu lan am ci mom jang bi ma sha Allah dalna teyna alhamdulillah werna ben mulahaza bu ndaw rek la ci setlu ci yenn bat ci taxawukaay dinaay dal lu bare bare ci gone yi moy di dagt ci nun ci haraf yi mujj ya'dilun waaw lolu day mel da nga nun gi dafa am shadd da nga jang ñaari nun mo am ci lu melni wala jan shadd gogo ci am makoral boko defé ci wonen haraf bo xamanteni dang ci taxaw ta amul shadd rek dafa mel da nga doli wonen haraf fofu sel nako ci mom ci ñaari ba ñaari araf rek ci biir njang mi yalla yalla yok ko barke te yok ko sunu bokk kanda yep dani andat ak cheikh mohtar jey mo dugulal ñu sunu kanda numero 18 jerejeuf mohammed ali ngay ma sha Allah ci leral yi nga xamantene yeen ngi koy wax ci candidat yi mu don lu ama am solo yalla no borom subhanahu wa ta'ala defal len tawfiq kon bu ko defé ñu wo suñu candidat bu ñuy wax mohammed isa khadrame kon ñu tewlu ko cheikh mohammed bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون صدق الله العظيم جرجف شمخت عرجي سنو كان دان نمرو 18 محمد إسحاق درامي شيخ سعد أبيه لو أم أي جند كتم جانجم ما شاء الله محمد إسحاق شاي أتم يونيو ودق يالا boko xolé rek xamni ah ki guddou fi bo meuna jang li waye len cey jangate rek moy kané ca gannaawum lolou ñu bari ñu nañ koy fatte dañu nan diw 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 waye kané ca gannaaw qira'atuhu dal yafuqu sinahu ma la wax li wax deug yalla sétu nañ ni wax deug yalla mi ngi gor gor bu baax inshallah ci jang mi undon na nasiha biñ ko jox rek mo gëna gor gorlu rawati ne nak gëna samanté ak ahkam ra ñu wara tarqiq ak ni wara tafkhim tax ci sama gendeku dal gis na ci amna baat yo xamanteni harfu ra bi duko tafkhim nam ko wara tafkhime ko defé dal lol dal la ci am ci setlu ci njangam diko soñu bu baax mu gëna gorgolu rek xamni yoon wi mu tege ak as bi mu am bu ca gorgolu rek inshallah dana ci am lu bari bari ndax bari won na ño xamanteni tay buñu jangé mu yem nit ñi waye mom bañu toll ni ci atam ay atam amuñu won lim am kon nak yalla mën nako dimbalé kon bala mo ag fofé am lu bare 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 na yalla defal ko tawfik allahumma amin allahumma amin jeureu jeuf cheikh saadi cheikh mukhtar sunu kanda bob mohammed ishaq drame ishaq drame di am jangam li ci cheikh saadi wax rek mo ci nek jang mu bo wote nek atam jang mu tege ci yoon la man dajana mom ci musa bakal musul at ci tamba man kera ma nekon raisul lajda bama pare ci sans la op serigne dara am ko ki boko taxaw bu baakha bax di ne man alquran la bokol na te limi jang ñor nako te am lu ko yalla defal lolou waxal nako serigne motax am dangam de li ci sal wax la ci gis mo ñu ye ko ci yenn ti ahkamu ra lolou ñu bari bari ngoy jaxass ci gore yi jang luñ ko raye rek la waya bu lolou adab bi baxna jang mi wern ma sha Allah ma sha Allah jazakum Allah khairan daraka kon mulahadat yoy rek lañ ci am yalla yalla ko barke saadu juñu na lu am solo juñu na ko ci kanda bi juñu ko ci yenen tagatu manam lepp lu nit di def ci dundam juddu walé wuko nit bi may juddu ay cieur la juddu walé lolou ñepp ko indalé lolou mo yalla dafa joxe moy manam maharat yi nak yi ñi man ak yi ñi ki yalla tek ko fe ku ko man ku nek da ca tagatu kon tagatu gi mom faaw ñu liko ki ni nga xamé ni sportif bi buy dugg ci terrain bu ci geje tagatu ak lu man manam bu duggé
mu feñ ci mom ndax dafa tagatu wut noni njangum alquran même nit lum ko meuna meuna man tay geje tagatu wala bayiko bu yekeuti waté mu feñ kon no gëna soñ suñu bop ci tagatu waye gëna soñ ci gën ci soñ suñu donga yi ñaari donga buñu jangé rek lélé di nga yekki jigé ab entraîneur bo xamné mi ngi koy tagat jamono ju nek yan yalla gëna def tawfik alquran muxtar dañ koy jëlé ci serigne manam nit faaw mu am ci ku koy tagal wa innaka la tulqa alquran la yalla waxon yonte bi sallallahu alaihi wasallam kon dañ koy jël bi talaqi jere ngeen def kon mohammed ishaq yalla yalla yok barke sun kanda numero 19 te moy ki top ci muju mustafa ndaw lay wuyo cheikh makhtar je dañ koy dugulal legi yalla borom bi fay yu ak mbollem ñi nga xamantene bok nga ak ñom jotay bi ci leral yu am solo yoy nga xamantene indi nañ ko ñuy wo ba tay mustafa ndaw mom tamit ma sha Allah mu bok ci candidat yi wara tewlu bismillah seigne mustafa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا أَخْرِجُوا آلَ لُوطٍ مِنْ قَرْيَتِكُمْ إِنَّهُمْ أُنَاسٌ يَتَطَهَّرُونَ فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ قَدَّرْنَاهَا مِنَ الْغَابِرِينَ وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَسَاءَ مَطَرُ الْمُنْذَرِينَ قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ أَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ جيرجف شيخ مختار جي جيرجف سونو كاندا بوب شيخ سعد ابيه مصطفى ندو ان يلا باركل القران اللهم امين يا رب او بلا نيو جوخي سني ملاحظات رك موي دانيو سيرلو تي جونغانتي بي واه غيس ناني بريزانسو اي ماك
ño xamanteni masalan bo len don jox ci catégorie wa amanam doonu ñu won am sens ci bok ci en musabaqati ci sen at wa lo am solo la est ce que ndaxit buñu setlo Sénégal fi dañ gis ni xam xam yu bari yitté won nañ ko waye walum jang alcorane dafa nek lo xamanteni boy xol ci sunu borom xam xam yu magi da ngay gis ni dal da ci xaw dess dal wa yeen sa ngi gis borom xam maga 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 waye bu jange bu jange du jafé la wa du ñak nak wax da yalla gis na ño xamanteni dem nañ ba nek mak dem wëreel ci sen alcorane jang ko dem tok sukku da li nga wax li ci siwol sama bay machallah Abubakar Sall moma taxone di istishaar sax moma taxone di istishaar sax da dem cheikh mahmoud busso wëreel alcorane ba jël ci mom ijaza waaw le le nit fekkan ko fa deg na mën ko bu ko wax de ndaysan sa dom ju sop ju wax nako mang lay jeng ndaysan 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 lolou am solo mi ngi ci ay juroom ben fi kat juroom ñaar fi ci sama natale waaw wax wax deug yalla gis nga walu tagatu ci alquran bo demone ci dekk naari da nga yem gis mag mo xamanteni day tollu ci juroom fi wala juroom ben fi at bis bu set bu gaddu sagam amna ci ñoo xam sa dañu yor bang yoy nga xamanteni dañ ciy dox di ci sukkandi mom lañu yoré bu démé top jang ñu di leen jubanti kon ñun bu kenn ëppal sa bop ci ay at né war ma tagal ci Qur'an bu mu jëlé bindam bu mujju ak bimu genn aduna sharéwul ma sha Allah gis nga ko dé sahaba yi amna ñu ci nek ay faris ci alquran manam biñu dugg ci l'islam la waxam biñu tambal jang alquran way biñ ci dugg ñen ñi juroom fukkat ñen ñi ñen fukk ñen ñi fann wer ay at yu wallahi yitté rek yitté rek jox ko yitté rek yitté rek inshallah wa kon bu kenn ñun eppal ni mom warna upp ay as yu tagatu ci alquran kon mustafa mom wax deug yalla gis nañu ci njangam gorgorlu na ci deug yalla bari wul lo xamanteni gis nañ ko ci ana rek leral rek moy na manam du ñak amna ño xamanteni dañ deug ni mi daane la yeen say mu xecc lool ci arid li sukkon wa lolou dañ xamni lolou mo la neela wa lu mo la neela lolou mo la neela bu ko defee ñu baña japp ni fofu xecc yi dafa gudd ba upp wa wa yo dal la ci bima set lolou cheikh saad dama nat arid yi ci bir ay yi num ko def ci misal a ilahum ma allah ndax fofu tolle nak ak ni mi daneli ki mais dama gis ni ma sha Allah ma fakal la bayina xel arid ci njang mi mo xam ci wasat ay la wala nihayat ma sha Allah nak tagatu mom nak tagatu yalla na yalla yok ko xam xam ma sha Allah mu gëna gor goru rek waaw tegu ci yoon wi insha Allah ma sha Allah cheikh Mokhtar Mustafa Ndaw momit draat Hafsa la jang yeen mulahada nga am ci mom wa Muhammad barakallah Mustafa Ndaw dey sori wul ak Babacar Niang ci njang am njang mu dal té wér ñoko xawon rolé wa de yalla rafal na jangi bu baaxa baax mulahada di bari wu tay li ci sal wax moy nek mak boko xé def amuto sens ñu corriger la da musabaqa di am ci bi Sénégal ay goné ci bok mak mënu ci bok mo amna réew yo xam lañu am musabaqa 40 ans ba 45 ans eske ana qira alay nek tilawa liñ ko doye moy défar alcorane mak ni da war nañ ci baye xel lolou tawhid war na ci xalat de waaw musabaqa man musabaqa maire yi maire yak ñep musabaqa homme de tenue man na nek musabaqa ministre yi waaw fatah rek fatah musabaqa cameraman yi ndax al imam kisai rahimahullah da ron sami xar eske ci li net li ben mer rom ko and ak domam ni gore del jang alquran del jang balaga mag melne kisai yi dir sam nekum sam iske isa dal jay kharya lakhas dem jangi machallah ba bok ay imatul qurra as-sab'a allah akbar ta amna ñu ni mo ñëk jam'u wa kay wa bal ashar as-sab'a al-ula ci la bok te ñu amna ñu mo ñëk jam'u al-qiraatul ashr koku kon yitté jël bu def te bam koy def makum jëm la moy wala ne kon mak ci defara bok ci yefi mak na lay ko ci bolé il faut concours bu melni mo meul encourager mak ñi pour ñu bok mak ñi lañu ubbil de lañ def concours bolé fatah lay doon manam lay am musabaqatul a'imma ñi jiti takay ñu dafa len ko ko ti fatul kitab lool man na def dañuy daw wajiru daw limi jaar nak moy sa bo ñu ko ko fu joge lu gatt ga da nga fatay ju wer mom te faara ju wer ko xass am sax imam lemu mat waye ko manke lo meuna xam ci tere dool mam bila sa mu ko leg rek te bal imam yo ni jang nañ khalil jang lu ne mais sen fatay werugul eske te senegal dañoo mam gemu ñu dañoo gem ni imam kenul ko korisi lolu dafa yag ab serigne kene wul ko wax ni ko non duni
te ku ne dañ la wax non duni ku ne waral la wax non duni bu de ra wax non duni waxuma ci alcorane ke ko ke wo non duni leng alko leng alko sayna musa sallam moy ki gëna djub ndax mom da djub yalla nañ ko top ndax ko mel mom djub yalla yalla nako duni te fek duni ji da ci jangale rek ak diko wax ne ko topal limala wax yu ittema wax ilek topal limala wax yu lola lu mel nona mo wara fenc bo ra concours bi amna ñisa bop ay mag bokk nañ ci yo xamne ay oustaz lañ ba mu indi lu melni ah ñi ngi ñam tamit li nga wax mohammed sank ñu fokk ñu xalat ci concours police yi concours ay may concours bilali waaw yoy am ci yeneen neeg mairie kenn ko nañu xol sa niveau bi nga tollu ñu defal ci concours faade lu kitab ñu fexaba def ci concours yu bari ndax ñu bari bari man ko faade ñu bari bari mënuñu ko te suñ ko laaj ci ku ko mënul sa julli man na bañu wër eske ndax faade moy as-sala ci asma'iha as-sala dina proposer sunu yoon wi ci top ci concours bi manam ñu jël ko ndax jangale mu reuy mo ci nek cheikh mokhtar waaw ñun dinañ ci jariñu ñi bok dinañ ci jariñu waye ñi ci jariñu dafa bari waaw te bu tawhid tv defé yitté nit wëral fatiham sa bu jullé té rek jang fatiha ju wër jojum am ci tiyaba yalla baxna xéeral inshallah kon sunu kanda bob mustafa ndaw ma sha Allah jang bi amna solo rafet na mbokk yi juñu nañ ko sel na rek ci fam bets na dafa melni hamsi gi xawna rek ci touti fofu tamit yalla yalla yok ko barké jang mi rafet na sunu kanda muji numéro 20 cheikh tidiane diallo lay wuyo cheikh mokhtar dieye dañ koy duggalal légui bismillah ma sha Allah bob légui tabarakallah yene gi ci mbirmi mu don lo xamantene lu am solo la ndax ñu ngi suñu candidat bu mujju bi muy 20e personne bi ñuy wax cheikh tidiane diallo mom lañ wara wo légui mom tamit mu jang alquran ñu dégg bu ko défé suñu jury bi nak doora tej jotay bi kon tabarakallah dañuy wo cheikh tidiane diallo mu jang alquran أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنزل
أنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله أإله مع الله أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون صدق الله العظيم jerejeuf cheikh makhtar jerejeuf sunu kanda bobu cheikh tidiane diallo riwayat hafs la jang cheikh saadu abihi yan mulahadhan nga am ci njangum sunu kanda bobu ma sha Allah cheikh tidiane momit njangami tubarakallah njangami agna ci niveau bo xamanteni niveau bu ragnaku la waaw gis nañu rafetay njang gi ak yitte bim ko jox way mulahaza bima ci set moy xam nga alquran mom lu ne nam wara tollu rek boko jegge rek day daldi fess dekk la melni comme bo xole batu waja'ala bayna albahrayn hajisa mad tabi'i bi bob dako xawa dako dolli wa dako dolli lu upp rek day daldi fegn waaw day daldi fegn rawti nak ci alquran la bu ko defee nam ko jange dafa fess benen bi tamit moy ni lo xamantene mom xamna ni liñ ko fi répéter bari na waay adamu taswiyatul mudud moy ni affaire bi bu fekkante ni da nga jangé ci yoon wi dama tan di xëc lu toll ni continue lool ci ma demone facile et continue lool ba kéro nga nopi ci jang bi motax buñu xolé bi mi dor illa an qalu xëc bi dafa wouté gën xëc yenen xëc té lolou waru nek inshallah kon dal lolou dal la am ci kiyam waye bu wéso lon nak mom tabar fakalla amna sawtu bu am doolé machallah té tamit nam ko ci défé joxnako yitté amna yalla doli ko xam xam allahumma amin gëna tagatu inshallah allahumma amin jazakallahu khairan cheikh sall cheikh makhtar sunu kan ndabob cheikh tidiane diallo wa mom de sunu mula xalatu wouté ak bu saxlu ben nak mom la ci yokkan moy gunani dafa manki trop mom fenn ci ndangam nim fenn ci ñang ñu bare bare ak lim wax ci adam ta soti mudur da naka mula xata bo ñoko bokule kon lu bare lu ñuy conseiller jangale kati lolou lañ ci terkise tagat rek la mu ci tagate xalam yi xamal ko ko man am sa xamuna ayna xale mana jak ne lim santi lay def te am ñu wax la ñaan bismillahir rahmanir rahim lolou yaqla ndax rahmani mom ñaar xal rek ko xëc tabiiila ya nga de ko am de nan بسم الله الرحمن الرحيم دار موتي نيك فك نيكوت نيكوت واتي لوم نيك واتي راي بو ياغ تا راي بو واتي راي دوتو داو القران بن راي لا سيكا سما نينا سخار غو واتي تي راي بي دو داو با سوف نجرينم في لو لير لا واخ يسي فيني القران جي علماء التجويد دانيو فوتو دانيو فوتو
ñangu sina sallallahu alayhi wasallam ak sahaba yi sat ko ci téré il faut ñu xamné qawaid tajwid du lu borom xam xam kéré kéré wu ko dé da nga fekk alquran ni ñëwé alquran lim ñëwé ci sallallahu alayhi wasallam bu do ko jangal ñu jël ñang ma jël son ya dé lu ñëwé bo def ko am bind pour ñu mëna ko jangal dañu tafriq rek dañu tafriq sat ko ay kit né li moy li pour nga xamné boy jang bo jëlé lolu lepp rek mu melni jang bi du sallallahu alayhi wasallam bo ci baye ben nak mënu lu wala bu jappale yow da ngay ñew rek xol liko sentiré da yak nonu tay ko dañu ne bismillahir rahmanir rahim bismillah dadat bism taqiqul ba bismillahir rahmanir rahim am ko jange fek lu ñu moy waane ak bëgg jomalat ci am na jomalat jang alquran du quran ajaban wallahi quran ajaban jomalat waye ma bam jomalat ma buñ ko sañ wax alquran juumala alhamdoumala yow mi ko jang jeurul nga jema nek njuma bo wax alquran nek njuma la ngi re nek njuma mu yobale la machallah je vous parle mulahadha ri amna solo cheikh bi cheikh tidiane diallo njangam mi amna solo bat bi nekhna machallah werna waye ci bir nekhal gi niko makhtar do njunj rek motax mo am ay serkh lool bu den non lañ ko wax ci wolof feñna ci a ilahumma allah nexal gi yobbe nak mu melni lu sakt ci bir bat bi meme dal nako ci wa anzala wal ard wa anzala digent bobu tamit melodie bi mu jelon xam mom lañ koy wax wala naxam bi mu jelon ci bir naxam bi nexal gi mu ko don nexal taxna mu melni lu sakt ci fofu ta manam alquran nit sañu fe sakt ci bi riwaya ci barab bu riwaya bobu amul sakt dimil sakt riwaya bi ngay jang mo lay wax ni fi la ko am fenen la ko am deug la kon señeñtu ko def ci fu nek rawatena bu fekke ni jang mo ke runa yu manke yi makhtar ju ñu nako ak yenen feñ ci tamit tuti ci allahu lu melni lu ñu ñun ci sen jotay bes ci tafkhimal hamza gi waaw ndax gatanu gum don gatanu lam ga lamu lafdul jalal gi manam sakt ngir mu leer ci ñi sakt pour mu gat rak waqf la ki jang lele mu qat'u moy ku pare ci jang ki waqaf ba pare tej terem dem ki jang ci julli tarifat ha tek ca lamu ca beug tek ruku fa nga taxaw nonu qat'u lañ koy tuddé sakt nak waqf mo ci top moy ki taxaw ki jang taxaw bi nga xamanteni mom lañ ci borom xam xam yi jox yaatalal ñuko moy bi nga xamanteni tud na ci mithal at-tam moy fi ma taxaw ak fi may doré amul ak lekkolo ci baadi ci alfaz yi amul ak lekkolo ci maanaami wala al waqf al kafi moy fo xamanteni fi ma taxaw ak fi may doré amul lekkelo ci maanaami waye baad yi amna lekkelo al waqf al hasan moy contraire kafi amul lekkelo ci baad yi waye maanaami amna lekkelo bu yoy weso fo taxawati qabih lay don fofu ñu naan waqf qabih la nak nit man na fe taxaw ittiraran legi buñ joge ci lolu sakt mom taxaw gu gatt lay don gu andul ak noy ndax da ngay continuer bobu la wax ni ken sañu ko def fula neex ki jangrewat hasbun tariq ash-shatibi amna ñent yu werni amna ko fa iwaja qayyiman boy bole ñaari ay yi do wax iwajan qayyiman iwaja qayyiman da ngay sakt gu ndaw marqadina hadha amna ko fa andak fa amna alamat jawaz al-waqf waye bo beugé baña taxaw faaw ci hafs da ngay sakt amna tamit ci waqila man raq sakt ci kaw nun gi boy idraj sañu idraj amna ñu idraj nak waye du hafs ñi wax waqila man raq hafs ci yenen turqi amna ko me hafs min tariq shatibi la wax mo am ñen sakay amna tamit kala bal rana mali yahlaka amna ci wajhu sakt amna ci wajhu idgham wa me ñentiy mom depp lañ ci digi amna yenen riwaya yu ko am ci yenen barab da ngay deg riwaya bu jang wa ilayhi tajarun ma fi samawati wal ard wadi señhad mi ngi ko jang ci walillahi asmaul husna wa sakt qabla bo jube hamza khalaf mo koy def mi ngi nonu lol moy sakt kon du fouwe fu neex way defé ko fa motax bu ko nit defé fo xamanteni riwaya bi bu jang du ko fa def day nek aw yaq ci jangami mulahadha yo lañ amone kon ci sunu kanda bobu
Cheikh Mokhtar Tombé nak ñu duggal suñu kanda yi nga xamanteni ñu bokkon ci concours bi duggalon nañ fukk ci suñu jotaay bu ñëk ci ba lewes waye duggalan na ñeneen fukk xamna ko inshallah dañuy bayyi wa régie ñu am lu ñu doxalal ci digënté bi ci karam tout inshallah Cheikh Mokhtar Dié dina ñëwaat joxaat ñu micro bi ñu jallale nak résultat yi yeen fukk ñoo ñi nga xamanteni inshallah ñoo jitu wara dem ci demi final bi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله الحمد لله مملني يلا دغلنا سبحانه وتعالى نيو أجل لجيبى كون بكرة فرق نيو ورجه جوري نيوم تمين نيو جن ريزولتا بينا خمن تنه ني دم دمي فينال نيو نيو لني تودو سنتور كون ين نيجا خمن تنه ين دون توب إيميشن بي وايدلن خمن لين كيب كو خمن تنه بغنا توب كونكور بي موي لملو ديدو كورا na tapé suñu plateforme digitale yi nga xamantene mo nek ci réseaux sociaux mu tapé tawhid sa bu ko défé dina am mbolém yo xamantene mi ngi daw ci télé bi wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jërëjëf cheikh mokhtar jërëjëf faraji ñëwaat nañ kon ci suñu jotaay bu mujju ci quart de finale concours les mélodies du coran ci tawhid tv di jaajeuf bu baax mbokk yi nga xamanteni participer nañ ci concours bi waye di jaajeuf bu baax yi mbokk yi ko don top inshallah rabbi kon ñu ñew ci resultat yi deglu nañ dong yi candidat yi ci sunu ñaar yi parti yep ñu mat ñaar fuku jox nañ ci ay genneeku genneeku yoy ñu don joxe nak ci lañ sukkandiku nat leen ci kon nat gi rek ñu ko tegon ci ñet tombe don nañ xol ahkam tajwid don ci laacc fukki point don nañ xolit al ada yekati geek wacce geek dajin week taxaw fi nga wara taxaw ak yekati fi nga wara yekati don nañ ko xol ci al ada momit dengeet mulahadat yi ci joxe ci ñaari jotaay yep don nañ ci nat momit don ci lacc fukki point way don nañ xolit as sawt manam neexayu batup ki jang ñaar yu ñeek yi mom des ci tagatu bu mujj bi may gal subhanahu wa ta'ala dalik fadlahu yuti man yasha waye bu ci nek ci ñet tombe rek dem nañ ci laaj fukki point biñu deglo def suñu mulahadat sukkandiku ci mulahad yoy yi ma ngi leen wax ni ñun ñi togon don nat du yoon du yeen lañu sétane lool jangum gone yi waye sétane nañ ko sétane ndiko sétarete ko genn mulahadat yi sétano sétanat ko ak yeen dogo nat point yi kon nat nañ bu baaxa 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 baax bu ko defé inshallah kon résultat yi ni lay teddé mbokk yi jang nañ nat nañ leen ci yoy ñu wax yépp dañuy joxé résultat yi kon inshallah résultat nak du jar ñuy tuddu ñepp ñaar fukk ñepp waye dañ ci tuddu rek fukk yi nga xamanteni yalla dogal na ñu fété ci kaw wara dem demi final inshallah rabbi fukk yoy yi ni la teddé suñu mbokk Babacar Nieng ma sha Allah mi ngi nek fele Maroc mom lañ doon junjou sank di participer ci concours bi mom la yalla dogal mo genn ci kaw sunu mbokk Bachir Touré Bachir Aline Touré mo ci top Ma'hadul Ihsan sunu mbokk Mustapha Ndaw joge fele ci Kaolax momit mo ci top sunu mbokk Mohamed Ishaq Dramé mbokk yang ko doon junjou xalé la waye ma sha Allah njangam mi melni ni upp nay atam ma sha Allah Allahu la dur en yalla yak barke mo ñew ci ñentelu ñentelu place bi mi ngi nek daray Khalid Walid fele ci Bakel suñu mbokk Ousmane Ning mom moy ki doon jang riwayat qalun momit mo ñew ci juroomel place bi suñu mbokk Hamza Janka mo ñew ci juroom benn place bi mi ngi nek madrasatu Abdullah ibn Mas'ud sunu mbokku Cheikh Tidiane Diallo Cheikh Tidiane Diallo mo ñew ci juroom ñaarelu place bi moy mbokk mi ñu mujjé Sivre mi ngi nek daara Serigne Mansour Ndiaye yakar na ni fele ci Louga 8e place bi ak 9e be 10e bi sunu ñett mbokk yi may waji lim ñoo ci tollo Fallu Niass ak Abou Dar Silla ak Samba Kebe Fallu Niass Abou Dar Silla Samba Kebe ñom ñett ñoo compo ñoo execo ci 8e place bi kon ñom ñett ñoñu buñu leen dolle ci juroom ñaar ñe day daal di mat fukk kon
kon fukk yoy inshallah ñoy dem demi finale ci concours les mélodies de Coran fi ci Tawhid TV malimat ko Babacar Nieng Bachir Touré Mustapha Ndaw Mohamed Ishaq Dramé Ousmane Nieng Hamza Janka Cheikh Tidiane Diallo Fallou Niass Abou Dar Sylla Samba Kébé ñongi ñaanal mbokk yi nga xamanteni bokkon nañ te yalla dogalul ñu genn ci quart de finale bi dem demi finale yalla yok leen barké ba yeneen yoon yi nga xamanteni inshallah mi ngi ñew mo xam fi la mo xam ci yeneen musabaqat yi ñu bokku te yalla may leen ci ndam waye di ñaanal tamit mbokk yi nga xamni bokk nañ yalla defal leen tawfik ak taysir ba yeen biñ ci am moy ñepp jël ndam li bokk gi rek ndam la ñepp jël ndam gi yalla mën nak yalla nako def cheikh mukhtar resultat ya ngok ñi ngi jup quart de finale lan moy sa kaddu gu mujj ci jotay bi waaw jëmmi bokk rek ak ngañay la ndax ñu ne ku dakk jang alcorane nga yëkke sa loxo lolu njambar la ndax amna ko xamne buñ ko leen wax ba leen di yëkke loxo kon ñi bokk ñepp gagné nañ gagné nañ ñaar yoon moy gagné nañ ndax ñi ngi jang alcorane te jang lañ ko gagné nañ ndax waxal nañ leen seeni ay bi jang ba seen jang la ci nek ci ay ndumte waxal nañ leen ci lu bari lolu nga jay la lo xamne buñ bëggo ci concours mëna am du am té buñ ci bëggo mëna am lañu muta ñu wara mutaba liñu def ni duñ ko def bon du ci jaar ñu kon jappalan ni képp ku bokkon ci concours bi gagné nga képp ku bokkon ci concours bi am lo gagné té li nga gagné moy li gën mo upp solo moy courser bi ni courser sa xol wër loy gagné leneen lo xamne ay yëf la rek ñu lay jox lolu mom lolu mom la fayda fiha illa qalilan su ko fa man lima gis rek moy rafetlu bu baax taxaway bi gëna nak préciser ci li ko do wax sank concours cameraman yi concours police yi concours imam ji fatiye concours maire yi jaay tiaf ak ñi jaay balana concours gaay yépp ak chauffeur yi señ dara ci ak taximan yépp bu ko wutal leen ko list ñu def concours loolu ya nga wax man inshallah loolu amna solo cheikh sada bi résultat ya ngok ag nañ ci ciapandaw gi ci quart de finale bi wara deugmal demi finale luy sa kaddu gu mo ci jotta bi ngi koy sante yalla bu baax rek ndax comme suñu borom yombal nañu bañ ko doore ba legi ñu mëna tollu fi diko ñaan tamit li ci dess may ñu kat nak wër may ko tamit ñi nga xamanteni ñom ño bok ci jogante bi ñep bañ mëna ko fekke di rafetlu bu baax nak ci mbir mi ni mu démé fi rawatina wa tawhid tv xit occasion bi ñu am mëna jakarlok ñi nga xamanteni ñoy jumhur bi moy ñi ñi sétane ngir léral lu mel lu am solo la té man lima gëna neex ci musabaqa bi moy ni bu ñëk dañ am problème problème bi nga dañ am moy gona gi dé ñëw jang nga mu wolaneel ki yaq wi du yaqam do xam nokoy def da nga wax rek waye alhamdullah ñima gis ñu jang ñëp ñu ci bari amna ndiot gu rafet ni dañuy joxe bint est-ce que bu ko defé lolu day don lo xamanteni du meuna ag fa nga xamanteni fofu lañ ko soxla wé lay do ñaara ba tamit moy ni xamna ni kuy sétane tamit té mu japp ñu dañu goral mbir mi lool waye nak di bayilo xel tamit né wax deug yalla amon na ay soxna yu ci bokkon waye am jonganté nak mom mom dañuy tan rek ñun dañu tan lu rek ba ñu ci bokkon waye inshallah di leen gëna tass ji ak ñom tamit ñu gëna bok ci musabaqat yi tax it tamit ni xalé goor yi ak jangal kat yu goor yi wara wërele seenu jang ñom it noné kon dal di jaajeufal bu baaxa baaxa baax ñi nga xamanteni ño nekkon ci saytu tombe yi di encourage tamit ñi nga xamanteni ño ñom lañ tuddul seen tour ndax comme niko cheikh mohtar waxe fi mom amul kenn ko xamanteni da nga delu gannaaw jongante nak fi neeni amna ci ñoo xamanteni bo xole ay tombe lu matul ben point amana lañu rawante kon nak lool tanafus la waaw day fekk ni rek loolu moy faaw mu am ku jitu wax ñun mënu ñoo genn rek daal na ñepp tollo dedet faaw mu am ku jitu kon di leen tass ji ñoom ñepp di soñu tamit ñi nga xamanteni ñoom lañu wara tasselat ñu xamni ku ci nek liñ la gende ko ci yoy def la wara doli bu ëllëgé bo ñëw ñu gis ni kat yow kat la gende ko lon kat safara nga ko waye bo ñëwé andi wat nafsu shay bo ba lañu gis ni kat taqaddum amu ci té lool du won dund way xamni tamit gagné gi lo ci gagné lu la ci jox alquran mom kuy wut dara mom bu ko jublu deug la waye na bo ci nekké té sallal ko mom mubarké la dara jombu la ñu mën nga ko mi ñoon dama mësa dégg lo xamanteni tay ci cheikh bi la ko dégg won mu may fatali ben borom xam xam bu wax ne dañu bayyi lepp ngir alquran lepp top ñu
lolu am solo la dañu gëna gor goor rek inshallah istamalna bil qur'ani fa ghamaratna al barakat ma sha Allah al khairat yakarna ñen ci mufassiru ni da nañ ko barakallahu fik kon nak ñu leen di encourager ñep don mbir mi rafet na jazakumullahu khairan jazakumullahu khairan cheikh saadu jazakumullahu khairan cheikh mukhtar silla jazakumullahu khairan yeen bokk yi nga xamanteni yeen ngi don top ak ñi don participer inshallah kon ngi leen di dig dajé le 16 inshallah ñu ñew yeen ci carte finale bi dañuy dello carte gi cheikh mukhtar gi inshallah mu def la ci top assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh أنا القرآن